Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. borom Tuubaa ginnaaw bi ñu sante sëriñ bi ñoo ngi siyaaraat bu baax di siyaare ñëpp di jiital ci siyaare bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool tëër lépp loo xam ne mën na koo liggéeyal borom Tuubaa mu liggéey ko te ànd ak mbokki taalibe bi yëpp di siyaare ñëpp ci weeru tedd wu màgg wi di weeru safar tey ji nag ñu fas yéene tàmbali ab liggéey ci sëriñ bi muy wàccaay màggal fii ci Sénégal Web ñu fas yéene di fi dalal ñi nga xam ne ñooy waxtaankat ci sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñooy yëkkati xasiday sëriñ bi fii ba màggal Tuubaa bu soobee sëriñ bi képp koo xam ne taaxeerlu nga da nga ci mën a jot ci fii ci Sénégal Web ginnaaw la Saliou Fall jaamu borom Tuubaa kon dañuy jox si Ibrahima mu nuyoo bu ko defee mu yëkkati ñu tur yàlla su ko defee suñu invité yi daal di dugg si bisimilah si Ibrahima. auzu billaahi mina shaytaani rajiim wa innii u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun fas yéene liggéeyal ci borom Tuubaa fas yéene liggéeyal borom Tuubaa fas yéene liggéeyal borom Tuubaa ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ziyaare ñëpp ñu fi teew rek sëñ Salim mi nga xam ne moo yore kàddu waxtaan wi ñu koy tijjil ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di ko ñaanal tawfeex barke Maam Cheikh di siyaare sëñ Amet moom mi nga xam ne tey moo yor kii bi ñu ngi di siyaare ak soxna yëpp rek ñu fi teew jërëjëf waay. bisimilah bu ñu ci njàng mi rek bu ko defee ñu jox suñu saar yi njëkkanteeg waxtu bi. barke borom Tuubaa sadu xasidati ti sakoraay walam dosal ya maliki shukura sadu xasidati ti sakora walam tasal ya maliki shukura akramtani ya rabbi min ladunka sikran hakiman faraditu anka baraktilni ya rabbi fil hurufi wa khayra wujudtu bil marufi malaktani bi kawnikal karima makhadali tafsira wal takrima ataytani makhal mansa kullama mada mina duri ma hatu sulama kafani man malo kufanat bima li khairi sakha kullaman jahad akramani bi khul huwallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufan ahad najani allahu mukarimun samad tanajian bi kafani al-kamat wajali akraman fa'al karam ودرر بخير ند لأن سلام أسلو كنت القصيدة خارقة لحادة المفيدة يا خيوم مسلم بسلام هلا الذي جاء بأحسن الكلام هلا الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم والتقبل سكلام من على خاري الحروف بما يفوق سن بالمعروف لناس من الحروف خالد الرباح يا من كفاه الخرور والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا خير ويا خيوم ويا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم مساسلا مسلم على مساسل خلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
laa ilaaha illallah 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 dee borom Tuuba. jërëjëf sëñ Ibrahima njàng mi am na solo lool te pëseefu xam naa dinañ dikkaat ci yeneen jotaay bu ci kanam rek bu waxtaan yi demee ba ci kanam danañ ñëwaat ci fi nga xam ne mooy pen jëf yéen ñi nga xam ne yéen ngi suivre Sénégal yëpp ñuy siyaarwaat ñëpp ba léegi ñu continuer li nga xam ne mooy liggéey bi Serigne Saliou Fall jaamu borom Tuubaa yegsi na ci plateau bi ñëpp xam ko ci liggéeyal Serigne bi ak kennal ko ak waxtaanee ko xam naa jamono ji xam na lool waaye it dañu fas yéene rek nekkal ñu ci sëriñ bi comme ni mu ko tàmmee nekk ci jataay yëpp sëriñ Saliou nuyu naa la. sëñ ma fari maa ngi lay fay am nuyoo di wax barke borom Tuubaa aasani lbaaqi min ashaytaani inda mamariya wa fi l awtaani xibaadati ibtadabtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawi lmalaahi wajjahtu kulla alhamdi wa sukuri li raafixi rahmaani wa sakuri maxda alhamdu wa sukuru li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa huna borom Tuuba xaddimu rasul wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina mawlaana fi tariqati maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabil muridin wa habli al ilhama wal baraaxa wa asli lisaana wal yaraaxa wajxal kitaabati ila nabi ahab min qatti gayri wa ilayka yaa muhab wa bi kalaamisi sudur al xawmi al muminina muxniyan xan lawmi wa bi tawaalifi anir xuluba man yaltamisuna ilma fi kulli zaman barke borom Tuubaa xarajtu yowma sabti raabiha safar li xidmati lmuxtaari afdalil bashar xarajtu yowma sabti saamini achar li xidmati lmuxtaari fii sahri safar fii sahri safar la ànd ak ahlul badar ahmadoo gore ahmadoo sagal safar sëriñ bi màggal gi mu wax bu dikkatee na ñëpp fëx wuy jub xalifaam di ko jox moo doon ahmadul mbakkiyu murit ci màggal sëriñam lay amee lépp yi ngërëmam ba mujj jekki fa këram tey sant ahmadul mbakkiyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi nuyu mbokki waa àddina mboolem ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew kenn ku ci nekk noonu lay nuyu di ñaan ci ku tedd ki borom Tuubaa sunu nuyoo fekk la ci jàmm ci barkeb xasida yi di siyaare bu baax sëriñ Mafari mii nga xam ne moonu dalal ci plateau bii mu fas yéene waxtaane sëriñ Tuubaa ak mbiram kon ñoo ngi siyaare ñëpp sëriñ Mafari ñu ngi bëgg lool jërëjëf sëriñ Saliou nuyoo bi am na solo lool dañuy njëkkanteeg li nga xam ne mooy waxtu yi nga xam ne maanaam daanaka dem na ba noppi ñu fas yéene njëkkanteeg moom rek suñ bëggoon a xam rek li ñu tàmbalee suñu kàddu njëkk mooy lan mooy sababu màggal gi màggal Tuubaa lan mooy sabab bi. ok jërëjëf sëñ Mafari ci laaj bu am solo boobu yi nga laaj muy laaj boo xam ne laaj bu mat a laaj la ndax loo gis am na sabab yàlla sunu borom subhanahu wa taala sax léppam da koo teg ci sabab li kulli shay'in sababan kon boo laajee bis bii nga xam ne moom lañ dëgmal muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar te borom Tuubaa daa ko woowee xayyu safar nga laaj lan moo sabab tukki bi lu sabab màggal gi ndax sabab màggal gi buñ ko xamee rek dana nga xam dëgg dëgg dayoo bi ñu ko war a jox sëñ Mafari nag li sabab màggal gi mooy tukkib sëñ Tuubaa bi mooy tukki bi mu tukki wax ca waxam ju rëy ja ni xarajtu yawma sabti saamini achar wax naa ko léegi li xidmatil muxtaari fii sahri safar tukki boobu moo waral màggal gi waaye nag lan moo sabab tukki bi li ko sabab du àddina te mooy màggal gi ndax bu màggal gi amutoon bu tukki bi amutoon màggal gi du am tukki boobu nag sababuwut fii ci àddina loolu Sëñ Tuubaa moo na ko wax moo ne nu tukki bi muy màggal gi sababuwut fii ci àddina
te it ki ko sabab du mbindeef su ma nee la ki sabab tukki bi Sëñ Tuubaa bi du mbindeef nag sam xel moom ci kenn dong lay dem muy yàlla sunu borom subhanahu wa taala ana nan la ko sababee borom Tuubaa dafa wax ne sunu borom bi mu sàkkee àddina ba noppi ba dogal lim dogal lépp muy dogalub xaddaa u te wàccegut ci kaw suuf nee na Sëñ Tuubaa nee na yàlla damaa woo nee na ba ma ñëw nee na mu wan ma àddina ji nag yàlla it nanu xam ne amut espace ak temps amul lu ko tënk amut kanam amut gannaaw amul suba amut bëccëg lépp daa teewandoo ci kanamam moom suñu borom yow yaay xaar suba jot ak gannaaw suba ngay xaar di xam la ca xew waaye yàlla loolu tënk ko yàlla lépp daa teewandoo ci kanamam dégg nga nee na mu wan Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nag kenn xamul lu mu doon ndax bala maa dugg foofu borom Tuubaa yi li tax yàlla woo ko ne ko ñëwal xool moom it kenn xamul lu mu doon ndax nee na man ba may nekk booba yàlla sakk gut benn mbindéef allamanii maa kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi dégg nga ajaabani rahmaanu xablal xalqi sabxiina alfa sanatin bil xaqi ak saxaadatil wujuudu xablal xalqi sabataha wa kunta lii bi tilqi dégg nga moo tax sëñ bay nan ko yàlla la jiital ca xaddiim tudde la ahmadal xaddiim jiitu nga aadamaa ki doom sakkaañi teewe xarnu bi kon kooko bu ne yàlla woo na ma wan ma àddina kon da nga koy daal di xam ca saasa moom xam ne kon moo jiitu mbindeef yi te ku dul yàlla it ci liñ bind nga bokk ndax xaalix moo am ak maxluux nee nag mu woo ma nee na daan may wan àddina moom suñu borom wan ma ko mën Sëñ Tuubaa nee na bi ma wanee àddina nag loolu suñu taax ne araaniya rahmaanu sirra dunya yaa baa asaayal xalqa duuna sunya yàlla wan ma àddina amul àddina ngi nii nee na bi ma wanee àddina nag nee na tàmbali maa nag informé ne ma nii la àddina nar a tëdde nee na wan ma fi àddina tàmbalee ba fa àddina nar a yem wan ma yonent yi ñi nga xam ne ñoom la yàlla yónni soo boolee mursaloona yi ak anbiyaaw yi mooy 124 000 prophètes muy téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni yonent ak ñeent junni mu ne ma ñii mooy samay ndaw waaye ñii laa jukki ci seen biir muy jaysun muy ñetti téeméer af ko ñett yónni leen ñii laa ci jukki muy ñaar fukk juróom ñii nga xam ne ñoom la alquraanul karim tudd daal ciy jukkiwaat juróom muy ulul xasmi jukki ca kenn ki nga xam ne moo tax ñu bind ñëpp muy muhammadu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ne ko kii nag mooy ki nga xam ne moo waral lépp wan ko it ni mu ko nar a defee wan ko it àddina waaye ne ko saytaane ñii mooy noonu bi nga xam ne moo nar a yàqal ñëpp loolu nag yàllaa ko dogal ci ginnaaw bu mu ko dàqee loolu xëy na du xaj ci émission bi dëgg-dëgg waaye dama koy tënk rek ngir nga xam li sabab tukkib Sëñ Tuubaa bi te mooy màggal gi nee na ba mu ko wanee loolu lépp nag wan ko ne ko yonent bii muy Moustapha moom laay mujj yónni ci samay ndaw maa kaana muhammadin aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa qaatiman nabiin wa kaana allahu bi kulli shay'in xalima moom mii nag su ma xasee tëj nu booba keneen lu tudd ñëw di dab dabaatal gaañi kon ñi ko doon tudd ay xutbu di yeesal doon ay mujaddid ñoom ñu ñëw rek waaye nag nee na Sëñ Tuubaa nee na bi ma yàlla wane àddina nee na ma gis mujjug jamono nee na ma gis xeet wa nga xam ni ñoo ko nar a fekke nee na ma gis ni ñëpp mbubitum sawara lanu mbubitum sawara nee na yàlla ma ko won ma gis ni ñëpp mbubitum sawara lanu nee na ma gis nag mu daw wuti kàmmuk sawara te Sëñ Tuubaa nee na ku ñu bàyyiwut danañ ci tàbbi kon ñëf yaa ngi bëgg a leer li sabab tukki bi nee na nag bi loolu xewee nee na borom Tuubaa daa di ñaan ci suñu borom ne ko dama bëgg de nga may ma bu jamono joojee man borom Tuubaa mii ma wàcc xettali xeet wee ndax kat gannaaw ab yonent dootul ñëw te ab yonent lu mënut ci xeet yi keneen dootu ko mën moom moo tax gis nga yonent fi jaar yëpp kenn ko ci nekk def nga la nga man am loo jotale ba ci Moustapha salaay salaam mu ñëw def ci lu ci kenn defut moom dong moo dégg al-yawma akmaltu lakum diinakum mënu ko dikkal waaye téewut gis nga Moustapha waxtu yi muy dellu ca boroomam dafa tuuri xéewal daal di jooy bi mu jooyee nag yàlla yabal sayyiduna Jibril ne ko sama sang ba kat mooy yonent bi ki nga xam ne lu ma bind moo tax moom kat tuur nay xéewal
dama laajal ma ko lu ko tax lu ko tax a tuur yàlla xam ne lépp waaye gis nga wax naa la ko léegi yàlla mbirum mu ci nekk rek da ko wutal sabab lépp li seen sababan nee na Seydina Jibril ñëw ne ko sama borom nee na ana lu tax lu la tax di jooy maanaam tuuri xéewal ndax da ngaa bëgguta faatu fàttali ko xéewal li ko yàlla defal yonent bi ne ko xéewal yépp gis naa ko xam naa ne it fa ma jëm ragalu ma ko ndax fa ma jëm moo dàq fuuf fii ma nekk waaye nag sama xeet wii ma jàkkaar lool laa gis ne bis bu ma wanee ginnaaw iblis mii di noon bu mag bi dana leen jaxase def loo leen loo xam ne ñoom ñëpp dañuy mujj rek doon nitti sawara ne ko nag yërëm gi mu leen yërëm man yonent bi moo tax nag may tuuri xéewal di jooy ndax yonent bi yàlla da koo defal muy gis kanam yaraa waraa wa amaam wa xaynahu kaana tamaam wa qalbuhu lam yanami loola mooy li ko dalee fi muy waxee ba àddina tukki mu ngi jàkkaarloog lépp moom Moustapha ba àddina sosoo ba fii Moustapha di waxee mu ngi jàkkaarloog lépp mooy day gis kanamam di gis gannaawam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi loola xewee nag nee na yàlla Jibril bi mu demee waxaat ko suñu borom mu ne ko soo demee neel Moustapha na bég te muuñ su boobaa kam doon sàkku ca asal loolu dama koo tëb daa xëy ci waxtaan wi mooy Sëñ Tuubaa raama rasulillahi min ilaahi xew ni qaddimahu wa abdallahi yonent bi moo sàkku Sëñ Tuubaa ñëw dimbali ko ci xeet wi xalal la si talaba kaw niyal xaddim lahu salaama sil bariyatil xaddim kon yonent bi moo sàkku Sëñ Tuubaa ñëw waaye borom Tuubaa sàkku wut a ñëw dañoo sàkku mu ñëw waaye loola beneen mbir la moo tax waaye dama ko dugale noonu rek bi loolu xewee nag ba mu ko waxee yonent bi daa bëgg mooñ daa di woo Seydina Ali karamallahu wajhahu ne ko bindal yonent bi daawut bind mëntoona bind ummi la woon waaye nag xam na jàng xam bokkut yonent bi daa xam waaye jàngut moo tax daana toog ba yàgg naan anna madinatul hulum man xam-xam bu doon dëkk la mi ngi nii maa yonent say salaam daana waa Aliyu baabuha Aliyu mooy bunt bi dégg gis nga ko moom Moustapha nee na mu wax Seydina Ali ni ko bindal Seydina Ali ne ko moom Moustapha lu muy bind mu ne ko bindal Touba liman balaxa mi atarabihin baxda alfin loolu xaddis bu wér la dana ko bindal bu ma làqoo man rasulillahi salaay salaam ba mu am junni at ak ñetti téeméer bay bëgg a laal ñeenteelu téeméer ba jamono jooji am na kuy dikk tudd Ahmadul Xadim ku fekkee jamonoom ku su neexee texe bu naqaree texe allahu akbar waxu Tuubaa liman amana néewut ko gëm de néewut Tuubaa liman tabixa waxut ko topp Tuubaa liman balaxa ku fekkee jamonoom ja neex texe naqari texe moo tax mu ne jaw fan fara lil wara misal maari nii la ilaha illallah gis nga moom yonent bi kon yonent bi moo njëkk wax ne bu wanee ginnaaw bu Sëñ Tuubaa ñëwut lépp yàqu loolu wér na bi loolu xewee nag yàlla ne ko lii nga bëgg nee naa yàlla lépp ci kanamam la xewe ne ko lii nga bëgg am na ay yonent yuy ñëw ndax nam ko waxee ca kaw mooy nam noppee rek la ko xam nga soo xoolee alquranul karim xam nga mi ngi wàcc ci guddi laylatul xadr inna ansalnaahu fii laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul xadri inna ansalnaahu fii laylatil baraka muy lépp mi ngi wàccandoo ca génn guddi rek ba mu wàccandoo ca génn guddi jóge lawhul mahfuus Seydina Jibril indi ko ci néeg bu tudd baytil xissa fa la ko yóbbu jële ko néeg bu tudd baytil xissa indi ko asmaawu dunya gis nga ci asmaawu dunya woowu la ko nag Seydina Jibril doon jële di ko yóbbul yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaya ak i saar te xam nga ne lépp noppeendoo ci yàlla noppeendoo na ba yàlla maam def kaami ba lépp wàccandoo te moo ne ba mu koy dogal ak di atte ya ak kenn ku ci nekk mu indi tontu ci alxuraan booba xewagut lan moo tax yàlla mën a solution boo xam ne agsi gut fekk ci ñun la agsi gut waaye ñëw na bu yàgg ba mu waajal ko ci téere ba roof ko ca jox ko Jibril na ko yóbbul dat sàngam heure sàngam ku tudd Moustapha dana ñëw aaya yaa ngoog moo tax kon lépp xew na ci kanamam nee nag mu tàmbalee wax Sëñ Tuubaa ne ko nag lii nga bëgg day am nañu bari ñu fi ñëwoon bu ñu leen ko wanee ci ay góor yàlla moom yàlla bëgg ko waaye ba mu leen wanee lay tax nu man ko ñëpp daw Sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg nga wax ma lu tax lii tax ma mën a wàcc xetti li jaam ñi loolu nag mooy lan mooy sababu xaybatiya annallaaha maa ngi door a ñëw nag ci li sabab tukki bi te nee naa la yàlla ci jëmmam moo sabab tukki bi Sëñ Tuubaa jot màggal gi tey sababu xaybatiya annallaaha araada an anaala minhu jeexa gis nga yàlla miy allah yàlla moom mii Sëñ Tuubaa nee na moo sabab màggal gi moo sabab tukki bi ndax sababu la wax xaybatiya annallaaha
daane yàlla moo nii araada moo namm te yàlla xam nga lu mu namm day am moom innama amruhu isaa araada say an yaquuda lahu kun fa yakun mu ne yàlla muy borom nammeel gi moo namm mën Sëñ Tuubaa araada an anaala minhu jaaha yàlla namm loolu daane wa an akuna saafihan li xaw mi yàlla seen borom moo namm mën Sëñ Tuubaa ma ramm xeet wi saafihan li xaw mi waaye wa an akuna xaadiman fi daw mi yàlla muy moo namm mën Sëñ Tuubaa ma am daraja joo xam ne kenn du ko am faw kon yàlla moo namm Sëñ Tuubaa doon kenn moo tax bu mu wëlbati ko mu koy sant koy mooy màggal gi sant la loolu danaa ci ñëw bu ñu ko waxtu mayee yàlla moom it yàlla moo namm ñun ñu mucc ci barkeb Sëñ Tuubaa waaye yàlla moom it yàlla moo namm Sëñ Tuubaa tiim ñëpp loolu yàllaa ko namm ku ko weddi rek xamal ne nammeel bi yàlla la ñu ko te yàlla lu mu nam day am kon yàlla moo sabab tukki bi ndax mu ne sababu yàllaa sabab tukki bi la wax am na foo xam ne dafa soo demee ca Majmuhatul Mubaaraka dafa wax ne sabab bi ca ësal la woon waaw fil ësali waaw araada lii annallaaha araada lii yàlla jëmm moo namm mën Sëñ Tuubaa li jamii tilaamisati ma ram sama mboolem taaliba yi ma yaakaar ñëpp kon yàlla ko nam daane nag loolu nag bi mu amee nag yàlla ne ma nag li nga bëgg daa am lu tax mu mën a ne léegi nag loolu nag moo mës a déglu ba nga xam ne kon màggal gi waxuma sax murit waaye kuy wax ashadu an laa ilaha illallah war ngaa màggal si war ngaa sant Sëñ Tuubaa ca kaw ndax lii kenn yow génnoo ci yow ndax nee na dana ko xeet wii di xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa bëgg a ram yàlla ne ko nag dama lay tegal ay sart yi nga xam ne nag naa la ko tegal bis bu ma la ko tegalee da nga xam ba xam da nga ko mën waaw la déet Sëñ Tuubaa di déglu yàlla ne ko lii tax nga man ko mooy yow Sëñ Tuubaa dama lay wàcc àddina ndax bala ngaa dimbali xeet bi faaw nga wàcc àddina ba noppi dégg nga moo tax mu ne dama cëppiru àddina nag nee na àddina boobu nag su ma la ca wàccee maanaam ñi gën a dëgër bopp ci nit ñi laa lay wàcce xam nga nit ñi ñoo gën a dëgër bopp ci àddina Sëñ Tuubaa ci la wàcc ci biir nit ñi ñuul ñi ci la ko yàlla wàcc xam nga yàlla wàcce wu ko ci ñu weex ñi yonent boo gis ku weex la yonent boo gis ci ñu weex la wàcc amul benn yonent bu ñëw ñuul baa benn yonent bu ñëw wàcc ci ñu ñuul Sëñ Tuubaa dong moo ñëw doon lu kenn xamut wàcc ci biir nit ñu ñuul ñi muy fii Sénégal ñëpp xam ko ci saaxir ne ko nag su ma la wàccee foofu dama lay booleeg ay noon yoo xam ne man yàlla maa leen defal ak soxor xam nga yàlla ku mu defal ak soxor daa soxor waaw ne ko ñoom nag ñooy giirug Bani Israël yàlla wax de ne ko nag su ma defee ci ñoom ak soxor ba noppi dama leen di jox kattan guñ ko mën a jëfandikoo ci yow xam nga nit dana soxor te du am kattan guñ ko jëfandikoo yàlla ne ko maa leen jox kattan guñ ko jëfandikoo ci yow ne ko it su ma defee loola danaa alxawfa nit ñi damay jël ragal tabbal ko ci seen xol yi ñu ragal la loolu nag mooy tax nag wa faxalu maa faxalu mooy tax ñu jël la ànd ak yow ci tukki bi jëf ay jëf yi ñu jëf ci yow ba tax nga mën a jëf màggal gi ba tax màggal gi mën a am ba tax nga mën a xeet wi ne ko it loolu du ma ci yem su ma la wàccee yow Sëñ Tuubaa daa am loo xam ne yow dong lay doon ba ca njëkk mooy doo ànd ak kenn xam nga ne yonent bu fi mës a jaar yàlla dalaa booleeg mbooloo booy laak ay xeexkat booy laak ay noon ngay rey ci ñoom ñuy rey ci yow ba mu des Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa di moom du yonent waaye bi mu ñëwee xam nga yàlla lu mu ko wax soo wàccee doo ànd ak kenn yow te it du caa gi ne nag dama lay ñàkk boole kenn in kay dinaa la booleeg ay taalibe yu la bëgg ku mel ne Cheikh Ibra Fall Babul Muridiin koo xam ne dana la bëgg ba du la gëmee waaye du la topp Ceerno Ibrahima Faati lam lay bëgg du la topp sëñ Masamba lam lay sës du la topp kenn ku lay topp bu ci réew sa la du am sëñ bi ne nangu naa yàlla na ko des na li sabab màggal gi lii nga bëgg muy xettali xeet wii ba ñibbisi tukki ñibbisi tax màggal gi am na la wér ne soo wàccee danaa dajale mboolem balaa boo xam ne mas naa koo teg nit ku baax ku fi jiitu woon du ma jël benn balaa teg la ko waaye damay dajale mboolem balaa yëpp tegandoo la ko yow Sëñ Tuubaa mu ne ballawtanii balaa aman takarramu falyaati nii min ka bihim taqaddamu mu ne ko du ma ca yam kat mboolem fitna yi ku fi mas a jaar di ab yonent ba ab xut bu ma teg ko fitna danaa mboolem fitna yëpp tegandoo la ko yow Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa daal ne fatantanii fitnata man taqaddamu mboolem fitna yi ku fi mas a jaar daal yàlla dana ko dajale tegandoo ma ko mu ne ko des na ko it da ngay génn sam réew mu
inni uxaatibu nasaara turra fii ardihim li malikin mutarra te yaqanu bi annani lillahi habdun qadimu li rasulillahi da nga génn sam réew fekk leen ci seenum réew ne ko it doo bëgg doom doo bëgg alal doo bëgg njaboot mahabbatil muxtaari sayidina xubbil maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu habdan qadiman lahu muskaani li sanada mu ne ko it foo toll ci lii ma la ci lii ma la wax natt yi li muy metti ne ko natt yi la tubaab yi teg ak di la xoññañal ak di la tëj ak di la jame ràbbu bukkut ak natt yi ma lay teg man yàlla yi nga xam ne sama coobare la man yàlla maa la koy teg bukkut maam yi mu teg tubaab bi maam moom yàlla natt yi mu koy teg carrément nga xam ne moom yàlla moo ko koy jox ci coobareem nga xam ne jógewut ci benn sama lub nit dana ko bukkut ak natt yi nga xam ne moom la tubaab yi teg suñ doone ko nangu naa mu ne koy lii nga bëgg muy xecc li mbindee fi des na de ne ko mboolem natt yi lu metti lu mu tar lu mu yàgg doo wax doo ko wax soo nee mat dégraté ci nguur gi alak xeet yëpp suñ taane ko nangu naa waaw mu ne ko it foo toll sa làmmiñ wii day jàng alquran waaye sa loxo bii day tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaddi taquttu wa lisaani yatlu mu ne ko it biir tagg wu yi ngay maam biir làmmiñ wu yi ngay jàng alquran di tagg yonent bi dangaa yaakaar ne xasida yi Sëñ Tuubaa day toog ba mu ñox ko rek yëg a bind xasida bind ko déedéet baa mu toog rek ne suba daal yëg naa bind jër maraax xaaral bind ko déedéet xam nga lu ko suñu borom wax dana ko biir natt yi dama ko tënk nag natt yi mën a teg tax màggal gii mën a am yàlla da ko wax ne ko gis nga natt yi mën a teg da nga ko booleeg di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko gis nga tagg yi benn du ci génn sama jëmm ji ak jëmmi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam waaye yemu ci de ne ko it gis nga jël maraaxib ci misaal Sëñ Tuubaa yàlla xasida goo gis nag yàlla da koo sàkkal waxtu yu mu koy binde ak temps yu mu ko jàppal ma jox la misaal xam nga Sëñ Tuubaa bind na xoqal bakaaw bokk na ci yi njëkk bind ak sindiidi ci misaal mu ne ko sindiidi soo koy bind dama lay may juróomi minute laa lay may ne ko gis nga juróomi minute yooyu ci bis sàngam ak ci heure sàngam nga koy bind bu ëpp te du yées ne ko juróomi minute yooyu bis bu yéesee seconde damay tiri lépp la yàq liggéey bi suñu taane ko nangu naa mu ne koy biir li ngay bind soo sëppee sa xalima yàlla wax de ba sippi nee na aw weñ ñëw toñ ci daaji di naan sañoo bind mukk li fekk weñ wi dafa naan ba man di ndax àqam da cay nekk mu ne ko nangu naa mu ne ko it sooy bind nit ñëw na asalaamaaleykum da nga naan tekk na ko waaleykum salaam jàmm sant ak moom fajal ko ak bëggam te du yàq dara ci minute bi ma jàppal suñ taane ko nangu naa lépp ci minute bi waaye yëmu ci mu ne ko li ngay tagg yonent bi li muy baax ak li muy tedd nga xam ne ni mu mel maa ko def du yàq dara ci kañ gi mu ne kañ man yàlla tudd sama mag bi yaa malikal mulki yaa man jalla an hawadin dégg nga rabbun karimun naafihun qad jalla wa qadrakal xasima qad ajalla waaw dégg nga ne ko nag gis nga kañ yooyu nga may kañ mooy doo fàtte yonent bi moo tax gis nga Sëñ Tuubaa ni mu séddale bi salaatu sitta bi maddeexi sitta taatihi batta naxati saa yi min rajabin ilantihaa sil hijja ni muy tagg yonent bi da koy tagg ba nga jàpp ne xamul sax yàlla waaye bu wëlbati ko ci suñu borom da nga jàpp ne xamul sax yonent bi suñ ca noonu bàggante ci diggante yàlla ak yonent bi lépp ci biir tukki bi lépp ci biir sabab ba xëy ba ana laa mu koy wax ne ko it déglul Sëñ Tuubaa de natt yi mën a teg dama ko tënk rek foo toll alxuraan ngay taxawal rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi dégg nga xoola mu ne ko biir loolu da ngay taxaw ko njàpp yow Sëñ Tuubaa foo toll am njàpp mu yees ne ko julli goo julli it njàpp mu yees moom yàlla teg ko loolu yàlla ne ko loolu daa bokk ci natt yi ne ko it foo toll mbubb mu weex ngay sol te mbubb mi ngay sol du am poos doo laal xaalis doo tiin ci kaw doo dox di wikki say loxo doo gestu doo lekk ba suur doo dawut lekk doo naan doo tëdd ci lal doo xalaat lu dul yàlla allahu akbar lu dul yàlla doo ko xalaat lépp yàlla teg ko te dem gi yóbbu gi ñu lay yóbbu doo ne fu mu jëmee doo sàkk yow fooy dem da ngay bàyyee ni ko rek laa ilaaha illallah yàlla bi mu ko waxee lii lépp wax ko lépp suñ daane ko nangu naa mu ne ko Ahmadu ku fi mas a jaar jox naa la ko de waaye yow dama laa bëgg yow mii dama laa sopp
bi annanii xillun wa hibbun wa xadim mu ne ko bëgg naa Sëñ Tuubaa daan ne man maay na ma dalab lislaamu saf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu allahu akbar nee nag yàlla daal di woo yonent bi xam nga yàlla mu gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy borom xeet wi te Sëñ Tuubaa daa bëgg a liggéeyal yonent bi ci xeetam bi moo tax mu tudd alhabdul xadim te mooy gis nga lam sàkk woon dégg nga kaw nii xadimahu wa abdallah yonent bi moo sàkku Sëñ Tuubaa ñëw tudd xaddimu rasul waaye moo sàkku Sëñ Tuubaa ñëw tudd abdullah ñaar yëpp yonent bee ko sàkku xaddimu rasul ci lay feeñale màggug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye abdullah yi ci lay defaraate ak jaamu yàlla am déet gis nga moo tax mu ne alal la si bi xidmati ubdi xulaa tagg yii ma koy tagg moom yonent bi ci laay yëkkatee ci laay feeñal ak màggam xam nga ne yonent bi bu ñu ko xamee Sëñ Tuubaa la bu dee ko nag Sëñ Tuubaa kenn du xam ko yonent bi kenn du ko xam mooy Sëñ Tuubaa daay nag man mi maa xam yonent bi yàlla ne ma gannaaw yaa ko xam ñëwal xam le ko ndax yonent bi ku ko xamul dem sa wara kon Moustapha demal xam le ko moo tax yàlla tegtal ko dallani yallaahu alallaahi bila taxarurin hum muy taqabala waaye dallani yallaahu alaa muhammadin yàlla moo ma tegtal yonent bi ni ma demal waneel ma ko Sëñ Tuubaa nee na mu ñëw takk sama ndigg di ko wane ba ñëpp xam ne mooma gis nga nam ko wanee waaw bidaayatun maahi nihaayatun xiyaar faddalahu xalal wara suuli ixtiyaar sahida kulla sayidin yoxtaaru bi anna ahmada huwa al muxtaaru yanqaadu lil muxtaaru maa siwaahu faral lahu fadlan waqat hawaahu yonent bi rasuluna faaqa jamihi rusuli wal anbiya wa huwa habibul mursali noonu la ko doon wane nan ko wa huwa akmalul wara xalxan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walam yura fi siyami ahmaduna rahmaduna xaamiduna nihmatuna mahmuduna faraqtuna wal juudu musdidiyami maanaam di wane yonent bi noonu mais da ko wane ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne ko ahmadu foo ma xamee mu ne ko xulóomi wa xirfaani bikallahu qaadaha ilayya allahu akbar xam-xam bii de ilmu ak xirfaan dugg ci maxrifa du yow yaa ma ko xamal yàlla mi yàlla moo ma la xamal ni ma demal xam ne ko moom Sëñ Tuubaa waaw xulóomi xam-xam yi ma xam ci yow muy tam jóge ci ilmu mooy yi ñuy bind wa xirfaani ak xam-xam bu njut bind ilayya allahu akbar yàlla ci yàlla la jóge yàlla mën a yaa ngi nii moo tax ma xamee la nii moo tax mu ne ba nga xam waxtaan yi xëjut ci benn émission déedéet moo tax may la fi ñu koy tàmbalee faaw mu doon loo xam ne saa suñu xëyee da ngay teg foofu sa loxo ñu yeggale waaw ndax jëm ci màggal jottoon naa doxat ci waxtaan bi doxat ci jotaay bi dégg nga moom yonent bi alayhi salaam Sëñ Tuubaa di ko maanaam di ko wanee noonu ba mujj gi gis nga ko dem na ba ne axfaalee sirra masunallahu xubban wala ilaha illallahu dégg nga jëmmi asiral masoon dégg nga ak sirru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy xaqiqatu Muhammadiyya mun mi rek maa ko gis waaw axfaalee sirra masunallahu xubban wala ilaha illallahu dégg nga ak araane yar ak am na fu mu ko waxee ne sirra rasulullahi wa xaala laa ilaha illallah dégg nga muy dëgg xaqiqatu Muhammadiyya man rek maa ko gis te gis nga Sayyidina Uwaysul Xarani Sëñ Tuubaa dañ koy xibaar mooy wàllu mag woowu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam daana wax Seydina Abu Bakrin ak Seydina Omar mu leen fu ngeen dajeeg moom de na leen ñaanal ndax xetuk yàlla damay xeeñ ci wet googu fekk moom doon toppatoo ay waajuram moo tax ñëwutoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ dajeeg moom ne ko yonent bi nee na nga ñaanal ñu mu ne leen yéen ñu jóge ci yonent bu tedd ba yéen a war a ñaanale ñu ne ko dañoo waxoon nañu nga ñaanal yow Uwaysul Xarani Seydina Omar mu nee na Seydina Uwaysul Xarani ni leen yéen day baa xam ngeen ne gisoo leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Omar ne ko ba ci Abubakar mu ne ko ba ci Abubakar sax gisul yonent bi takkandeeram la gis allahu akbar mu ne ko yow nag mu ne ko doon naa ñaan suñu borom mu wan ma xaqiqatu Muhammadiyya mu nee na mu may murli kiiraay yi ba ma dese juróom-ñaar fukki junni kiiraay yi man Uwaysul Xarani te wenn wu ma ci jege woon damay ruy ni kawar di suyee ci su diggee ci ay xal Sëñ Tuubaa ne sirra rasulallahi araytani sirra rasulallah wa xaala laa ilaha illallah mu ne ma xam ne Musaa salaam waaye nag gis nga ci loolu moom Sëñ Tuubaa léegi xam nga kon mu woo yonent bi sallam ne ko léegi signal moo tax sëñ Musaa Ka ne buur yàlla daal di signé jox yeneen ba daal di signé gaa ya jiital Bàmba allahu akbar daan na yéen ban yenoon xutbiya ak abdaliya te atta nun ko Ahmadu Bamba moo ko fa raw gaaña moom ko fa bee mu ne dëngañ di wéy xam nga mooy lan mooy dongo bu yelwaan ba def ab potam ñu wég na ko cas teg ci bopp bi maanaam dox ak moom dox bu gaaw nga xam ne yëgut sax ne am noonu nekk ci bopp bi mu loolu muy dëngañ mag ñi mu ne loolu muy dëngañ di wéy mu ne dëngañ di day te tawatul balaaya ba lawta nii balaa amanta karramu tawatul balaaya waaw dañ ne suutu ahaamil la am ci laaya dañ ne sëriñ si nag naaxis lanu ba mbay kaamil mbër yëpp suq lanu
bambay kaabal man sàkk fi saareka fa li jarribu ni ko maam Moussa Ka waxee moo tax ñu dégg mu naan ko sëñ Moussa Ka naan ko Seex Bamba yaay kaamil bu mat sëriñ si di fooyee ki xët ne ko ñii di summun baa duñ ko mat ñii di araf ba bawu ji sëñ Tuubaa wàcc ndax lan ngir bëgg a ramu xeet yonent bi alayhi salaam moo tax may la képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah jërëjëfati borom Tuubaa dalaa war waaye màggal borom Tuubaa dalaa war ndax bu dul ko nag sëñ Tuubaa sawara nga jëm sëñ Musaa Ka jël xalim ma nga bu dul ko nag demam gii day wolof nasaraanu te kon day billaahi ñëpp dem niraan ni sëñ Musaa Ka xam na géej sëñ Musaa Ka xam na la ci àq ngéeñ te sax waxut ne man mu ne nee soo demee ca taarix ci téere ba mu ne nee kon sëñ Tuubaa ko wax nee waaw dégg nga Cheikh Bamba daa léegi nag bi mu nee cëpp foofu maanaam foofu xaw ba xam waxtu danañu ko may waaye wax jàngoog nag moom kay foofu mooy wax ji nag man kay xam naa ne da ngaa tàmbal da ngaa ubbi waaye dëgg-dëgg waxtaan yi ñëw tey fi ko tàmbalee foofu la ndax Sénégal comme ni nga ko waxee dafa bëri ay weddikat te it comme ni ngay wax noonu la boo tàmbalee ci sëriñ bi da ngay tàmbalee fa mbir ma cosaanoo ku ko topp mën a xam ëllëg wax ji lu mën a réeré nga delluwaat fañ tàmbalee mbir ma fañ yegg si waaw moo tax mbir yi maam fi nga ko tàmbalee dafa toobee dama lay ñaan su ma sañoon na màggal gi maanaam émission yëpp ñu koy ànd saa soo fayee nga tàmbali fii léegi mu nekk ndax xam naa ni nga bëgg a leeral lépp xam naa du ci xaj kon dañuy indi ci sëriñ bi rek ak murid yi maanaam ana fi ñu ko war a teg ndagam loolu lépp suñu jëmm yi moo tax ok jërëjëf kon xam naa mu mel ne foofu waxtu wi dafa jot waaye li ñu wane rek mooy Sëñ Tuubaa mbirum moo xëjut ci àddina ñàkk xaj àddina tax waxtaane xam nga ne waxtaane Sëñ Tuubaa xëjut ci bis xëjut ci waxtu waxuma laa nag ci ay émission ay minute waaye nag téewut waxtu mbir mu nekk li nga ko waxee réew mii di Sénégal daa bëri weddikat mucc mi xew la te it fi mu ne ñi lay weddi dañ lay weddi waaye duñ fa teg dara moo tax lu waaye di wax ci taarix maanaam di ko wax ci yoonu murit waaye di ko wax ci lislaam ji war ngaa indi lu leer ba ku lay weddi du la weddi moom képp ku la weddi xam ne Sëñ Tuubaa la weddi wala yaxam sabillah waaye nag lii nga laajit muy Sëñ Tuubaa fi ñu ko war a teg mooy ni ko yàlla def rek la waxoon ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine defu ma lu ñu ma defut defalu ma lu ñu ma defalut waaye daa xam fa ma yàlla teg mu teg ma fa Sëñ Tuubaa yàllaa ko teg ca kaw dégg nga yàlla moo jël Sëñ Tuubaa teg ko ca kaw xam nga lu waral loolu Sëñ Tuubaa dafa wax ne darajati taxlu walaysatun xafit wa man naxaa mi ne la walaa xaf di xufit yàlla yëkkati na sama daraja taxlu waxut xalaa de lu daraja la juy dem trop taxaw xam nga ne luy dem trop taxaw kenn xam fu mu yem daa nag waman naxaa mi ne la war a xaf di xufit képp ku ma bëgg a suufeel baa nga bëgg a suufee sama mbir kooku moom xaf di xufit yàlla da koy rëppéeral te du fi te dootu jóg moo tax mbirum Sëñ Tuubaa moom lu waay moom ko am jom baa ku bëgg jàmm jéem ci lu baax ndax leneen loo ca jiwit biraasu man baari sa ni biraasu man yu baari sa mun taqi man baari sa man kon nag fi ñu ko war a teg mooy fi ko yàlla teg mooy ber ko kennal ko wéetal ko ndax nee na subhaana man bil mulki xat tafarada wa qaada lii maa qaada lii wa afrada subhaana man bil mulki tudd naa seetlu buur bi nga xam ne bil mulki mooy borom nguur gi wa afrada te wéet ca nguuram nga moom yàlla daan na yàlla moom yi nag wa qaada lii moo ma wommatal maa qaada lii yam ma wommatal wa afrada te wéetal ma ca kon yàlla muy njëkk wéetal Sëñ Tuubaa afrada min baaqi li wajhihil karim yàlla mi aji des ji moo ma wéetal ngir ji mun ja wa qaadani minhu masaaya la tarim wa axiru sawtina jërëjëfati borom Tuubaa jërëjëf ñoo ngi siyaare ñu seetaan ñëpp ak fu nu mën a seetaane di wax ne kon waxtaan wi kon dañ ko yemale foofu waaye xëy na Sëñ Tuubaa mayee weneen yoon danañ ñëw ngir tegg suñu baaraam foofu tegg la ko kon yàlla na Sëñ Tuubaa may ak màggale gu nangu te may nuy xéewal yu ko màggale te fekk na ko déwén bari ci Muntaxa Mbàkke na fi yàgg tëgg jërëjëf Serigne Saliou kàddu yi am na solo lool te it tegu na ci teguwaay bi ndax Serigne bi moom lu fi waay di wax na leer ndax comme ni ma waxee te it li ma gën a neex ci waxtaan yi mooy waxuloo dara sa bopp waxu it dara te tegoo fi mbindum borom Tuubaa lu jafe ci jamono ji ndax la ma la waxoon rek nee naa la adduna moom ay weddikat ñoo fees dell te ñuy weddi ci yoon la ñu tàmbale kon lii nii nga def dama ci bëgg waaye damaa doylu ci émission bi ndax damaa faral loo waxoon ne la damay dalal ñeneen ak ñeneen waaye dama cee doylu émission bi ñëwaat dama la dalalaat nga fi nga tegoon sa baaraam nga tàmbale ko continué waat ko mu gën a leer
waaw bu ñu fa yemee it baaxul it da ngay ñëwaat ñu noonu lañ ko jàpp màggal gi rek waaw sant nañ la baax yàlla na sëriñ bi gën a kàttanal dëgëral la lépp loo bëgg ci moom mu yombalal la ko nga yegg te bañ am benn dog barkab sëriñ bi comme sëñ Ibrahima moom it day ñëw comme na mu ko ubbee woon mu tëjaatale la noonu jërëjëf sëñ Saliou Sama la ilaha illallah Sama la ilaha illallah Sama la ilaha illallah Sama la ilaha illallah Seex Bamba la ilaha illallah yow de yaa tukki woon Seex Amadu Bamba yow de yaa tukki woon ba nga ñibbisee lanu fal woon gërëm na nu maam Sawru Faal mi nu wan Bamba doomi maam Jaara Buso jaarama Seex jaarama Sidi Ibrahima Faal lampu nga neel bi Bamba tal leeral nga réew mi yaa di Kamal yàlla nga dolli ay bërëx jaarama maam Sawru Faal lampu dina Bamba feeñ na doo seen moroom keroog la woon ci biir landam lampu ko nit ba génne ko maam Bamba naan ko Sawru Faal yaa ngi may feeñal mu far ba ñëw ba jiitu leen Cheikh Bamba ni ki ëpp na leen leer ab guré gi war na leen fu mu tolloo xol bay noxi ñu ngi bu baax di jéggalu suñu xol a sedd rek si Saliou Fall daaneel nu ci waxtaan am solo yu fi def ñu gis ne moom ni muy waxtaanee borom Tuubaa daal fu mu koy teg foofu rek la ndax sëñ ma fari wax na ko léegi ci biir waxtaan wi koo xam ne lépp lu mu wax rek dana indi fa ko sëñ ba bind kooku mooy ka xam boo ko ñii di ngeen ñëpp di wax ci biti li koy waral mooy ku mel ne am Ibrahima mooy toog rek waaw jéegi-jéegi fu ne mu cuqatee fa xam nga loolu tamit day xaw a doy waar te buñ ko laajoon doo xam ko kii waaye ku mel ne si Saliou nga xam ne lépp lu mu la waxal rek waa indil na ko fu ko sëñ bi bindee kooku mënoo ma yaay tontu sa bopp ndax da ngay dem boo ko bëggee xam da ngay dem xooli bind ma loolu rek moo tax waaye xam nga sant nañu baax a baax di sant ñëpp rek ko dëgg fa yàlla am émission bi am na soo trop barke maam Cheikh Ibrahima ñu ngi koy rafetlu waaw jërëjëf waay. jërëjëf sëñ Ibrahima loolu tax na sax bi ma ko dalalee ma waaw ndax fu mu toll dara am sëñ Saliou rek sëñ Saliou waaye nag comme niñ ko baaxee ba léegi émission bi daal yemul fii buñ ko waaye da nga ñëwaat ak kon yàlla nañu sëriñ gën a dimbali di siyaare ñëpp di wax ne comme ñun waa Sénégal lépp ñu màggal bi daal fas yéene tàmbali siyaare nit ñëpp siyaare sëñ Amel mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi sëñ Cheikh naa gaa yi bëri sëñ Cissé mi ñaan def bàyyiwuñ kenn ak gaa yi fi teew ñëpp ku mel ne soxna am ñett jëg nañ bàyyiwuñ kenn daal yàlla nañu sëriñ bi gën a kàttanal te dimbali barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.